ak si fi nu daje fi ñu ziyaare leen ba gën a mën leen a sant sunu borom gën leen a mën a sant sëriñ bi gën leen a mën a sant yéen seen bopp ñoo ngi ci sant yàlla bu baax ci tawfeex ji ñu am ci daje ak yéen lii moom ñun ñi ko bokk ñëpp dara waroon nañu sant yàlla bu baax. bu fekkee aw ne go maa ngi sant sëriñ bi itam lii day mbir moo xam ne amul menn mbir mu ko féete kaw ci kaw suuf te it amul dara loo xam ne gën naa yite sëriñ bi ci lii ko yitte sëriñ bi ak yitte yi ñim ko seqal ñëpp jan yitte ji moo ci jiitu kon sant rek moo nu war bi nu demee ba tawféqi sëriñ bi ak fàggu téefam gàttandunu nu xalaat ko ci diir bu gàtt taxawal ko ci diir bu gàtt loolu lépp tawféex la loolu lépp sëriñ bi rek la tawféex sëriñ bi ak fàggu téefam ndax lii ci liggéey sëriñ bi rek la te ëmb na ñëpp ñu baax ña ko yàlla tawféexal mu bokk ci ñoom lii de ka doon seen yitte kon mën na noo xam ne ñu baax ñam ko sëqaloon ci Mbàkke gii seen xol sedd na sëriñ bi itam mi nga xam ne lii lépp tawfeex xama di pàggu téefam te ñu baax ñam ko sëqal ñëpp ne ci biir sëriñ bi itam gërëm na ndax dara jiitu ko lii dara ko jiitu ci itam la mbiram di rëy ndax laaxira la muy rëy ak baatin ba la muy rëy amul dara loo xam ne jiital na ko ci lii kon nun tawfeex rek la ñu am tawfeex la ñu am ci lii waaye fekk na muy tawfeexi sëriñ bi ak pàggutifam joo xam ne mënu fi woon a ñàkk ko defee nun nag nu am tawfeexi ñu boole nu ci liggéey booba tawfeex rek a du ko may lépp day dellu ci tawfeex sëriñ bi la rek ak pàggu téefam ndax lii la mas ci bëgg rek ci Mbàkke te yéene ko ñëpp ñi mu ko seqal nii mu demee mel na ne loolu xel benn na ci maanaam lii rek la mas a bëgg ci Mbàkke te yéene ko ñi mu ko seqal ñëpp loolu kon lii xaw ma nu ñu ko mën a misaale waaye luy mel rek la loo xam ne maanaam leeral na li nu weesu te dana leeral li nu jëm dégg ngeen wax bi loolu rek la waaye yéen a tawfeex ji ñun ñëpp ko bokk sax waaye yéen a ci ëppale ndax nii mu demee ak lu ko bëggoon ak lu ko bëggoon mu mel ni mën naa yées lii
waaye ni bëggul mu mel ni mën na wax ne bu doon bu xëy na ni ñu xalaate woon fukk rek la waaye ni mu amee romb na fukk maanaam lim maanaam ni mu amee buñ ko doon buñ ko doon xeex ci ni ko bëggee woon kon ni ko bëggoon laa bëgg wax ni ko bëggee woon benn la waaye ni mu amee fukk la te loolu ab junj la rek ci bëgg a melal lan weesu ak li ñu jëm fii ñu toll rek nan ko bëggee woon romb na ko di wéy wéy te nin ko yaakaare itam mun di su ko mën a takk fu mu ko takk rek weesu na ko lu yaakaar ji réeré rek fa mu jëm ëpp na ko duñ mën a melal liggéey bu rëy la boo xam ne mel na ne mën na noo defaral li ñu weesu xam na damay wax maa Mbàkke sax jëluma ci li weesu lépp liggéey bii defar na ñi ko seq ñëpp dana leen mottalil lañ bëggoon ci lu baax ngir fa nu jëm loolu liggéey bii dana leen ci gàttal la muy ni ma ko waxee woon rek di tawfeex sëriñ bi di pàggu teefam ndax nii rek la ko géewoon li mu bëggoon ci Mbàkke lépp lii ci jiitu te yéen ne ko ñi mu ko bokkal ñëpp kon ngeen xam ne yéen ni mu demee ni ngeen demee ci taxawaay ci tolluwaay bii ak nii ngeen ko defee du luñ mën a misaal liggéey bu rëy la boo xam ne tawfeex sëriñ bi ak pàgguteefam rek moo leen ci gàttanu mu nekke nii mu nekke ci yéen maanaam na ko sëriñ bi bëggee woon ñam ko bokkale ñu ko bëggee woon lépp yàlla def na ko ci yéen lépp it jëfe ngeen ko wane na li weesu wane na li mu jëm kaddu yi nag jub li ko waral rek muy bég ci yéen yàlla seere na loolu bég ci yéen ci lii ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko gàttandoo ak ni ngeen ko jëfee ak ni ngeen ci taxawee ak ni mu dëggoo ci yéen loolu kaddu yi yëpp bëgg leen sant rek la bëgg leen a gërëm rek la ci gàttal noonu ma ko waxee rek sëriñ bi bég na ci yéen waxuma laa ñi mu ko seqal ñëpp bég nañ ci yéen waaw semb la woo xam ne sew yiw semb yiw adduna la ak yiw alaxira kon ni ma koy si moom sunu borom moom yomb naa jëflanteel waaye rawatina ci nag nit ñi mbooleeg Sëriñ Tuubaa
suñu borom boo yéenee rek. boo deful daal mu fay dencal la. boo jëfee mu fulal la. boo nee benn mu ne fukk. fukk yooyu mën na koy wéy ëcc di gis nga xam ngeen ko. mën na koy ëcc di wéy. ay téeméer wala ay junni. te liggéey yëpp. liggéey amul liggéey bu bii gënul. benn mënu koo weesu mënu koo kawe. seen liggéey bii seen nii ngeen ko xalaatee. nii ngeen ko gàttaloo nii ngeen ko jubloo. ni mu neexee ci yéen ak ni mu rëy ci yéen ak ni ngeen ci dogoo. loolu benn liggéeyal yàlla mënu ko féete kaw. kon ngeen xamee ko noonu. sante noonu. feddali nag laxasaay gi. incha allah incha allah waaw lépp nag lu delloo ko ci fas yéene gën a jaayanteeg sëriñ bi waaw feddali laxasaay yi loolu rek moo ci des. te ngeen xam ne loolu moo wax ne seen taxawaay bii da leen di gën a waajale yiwu àddina ak yiwu àllaaxira rek. alhamdulilah. te it li fi sëriñ bi indi ngir liggéey bu rëy bi te lépp di dellu ci sëriñ bi lépp liggéeyu sëriñ bi defaru àddina ak àllaaxira rek la kenn du leen jàppale. alhamdulilah rabbil alamin. waaw yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg. kon wax ji weesuwul bëgg leen a sant rek bëgg leen a gërëm lu ma ci dolli rek loolu rek bëgg leen a sant bëgg leen a gërëm bëgg leen ngeen xam ne it xam naa fi li ngeen nekk. mu jammaa bee la muy rëy xamee woo ko bii xamee woo ma ko wóor na ma ne lépp liggéey Sëriñ Tuubaa la. kon daal kàddu yeegi yëpp moom lu ma mënta ñàkk a def rek la waaye dara ekkatu ma mu sant si leen gërëm si leen di gën a fedd yeesal sama jaayante dama jaayante ak sëriñ bi naa fi ne ànd ak yéen ci liggéey bii di gën a fedd sama laxasaay sama xol sedd na guy ci yéen loolu kenn ku ne yaa ko liggéey sama xol bu sedd bii ngir liggéeyu sëriñ bi kenn ku ne ci yéen yaa ko liggéeyal sa bopp fa ngay sa toll rek fa la sama sedd xol foofu la toll waaw sant leen si gërëm leen rek coow li weesu wax weesu sant si leen gërëm si leen parce que yéen ko gën a ànd ak yéen loolu rek bu fi xajoon sax mën nañ fi fanaan